yéen ñi ànd ak Cheikh Amadou Bassir mii jógee ca Sëriñ Xalif maa ngi leen di sant yéen ñëpp mu ne kàddu yi ma njëkk a wax genn kàddu gi rekk la mooy yëg gi ma yëg mu ne yëg gi nga xam ne moom laa yëg borom daaru àgg ko ci man mu ne yëg googu rekk laa yëg ci mbooloo bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax sama xol sedd na sama xel dal na ñoo ngi ñaan rek mu ne nangu jëf gi moom waxuma ko mu ne fàggu teef moo ko jiitu mu ne waaye lii lu sori ci man la na ngeen ma santal Sëriñ Xalif bu baax te nga waxal ma ko kàddu yooyu ne ko dalal na samam xel gën naa rafetal sama njot